Cheikh Thioro Mbacké manque de respect ak manque de considération bi nga xam ne gis nañ ne moom lu mu bëgg a tàmbali la loolu moom dañuy wax ne duñ ko nangu te du nekk loo xam ne day jàll. ak it di wax ak ñii te doo wax ak ñii te ñëpp di ay di bokk benn askan bokk benn famille ngay favoriser ñii di bañ a favoriser ba maam di desal ginnaaw ñi en tout cas ñun moom jeunesse bi nga xam ñoo dëkk ci kër Serigne Abdou Dia duñ ko nangu ci état bi. ne Cheikh Thioro ñëw na ca dëkk ba pré campagne ñëw na ca dëkk ba campagne ku mel ni sëñ Mame Balla di xalifa bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér teeru ko teral ko waxtaan ak moom ñaanal ko en tant que nit ak doomam en tant que nit ak ub sëtam kon yaakaar naa ne bu dee ci jox ab cër ak jox worma sëñ bi moom def na ko ba mu mat sëkk. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp gi ak bàyyi xel gi saa bu nekk comme ni nga ko baaxoo defee rek di dalal borom xam-xam yi di seq ak ñoom waxtaan ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi tey nag ñu am suñu gan tey mu di Serigne Khadim Mbacké fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi xam naa dañu guddal dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu dugg ci waxtaan bi Serigne bi ñu ngi lay nuyu bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen ñuy topp ak fu ngeen mën di nekk ci adduna bi yëpp suñu seew naa it ñu ngi leen di nuyu yéen bu baax a baax fas yéene dugg ci waxtaan wi ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. macha allah sëriñ bi xam naa dañuy dugg ci waxtaan bi ko nga xam ne jamono ji coow li bari na lool yaa ngi koy dégg surtout li nga xam ne moo di coowal borom moto yi ginnaaw ndogal bi nga xam ne état bi jël na ko ngir wutal leen li nga xam ne moo di ay kayit ngir ñu tegu ci aw yoon mais nag dafa am loo xam ne daa rax ci biir ndax gis naan ay ndaw yoo xam ne ñu ngi gën di taal di commencé saboter mu nekk itam loo xam ne jamono ji jur na coow sëriñ bi ban gis-gis nga am ci li nga xam ne moo di ndogal bi nga xam ne état bi jël na ko jëm ci borom moto yi. waaw ndogal bi de ñaari gis-gis laa ci am premier gis-gis bi mooy état moom war na ko mu teg bépp population bépp citoyen sénégalais teg ko ci yoon bu gisee ne daa am jafe-jafe ak yoon maam ci moo xam ay kayitam la wala mu am loo xam ne da koo manqué tam war koo def war na ci état mu fexe ba loolu am. waaye ñaareel ba it mooy état bi it war naa xam ñi muy waxal ndax lim leen bëgg a teg mën nañ ko wala munuñ ko ndax mën nañ ko ci benn yoon wala munuñ ko ci benn yoon maanaam par exemple. bu fekkee ne dañ leen di fayeeku 28000. soo dikkee soo joxee 14000 mooy 50% ci montant wu liñ lay laaj ñu dugal la ci benn système boo xam ne nii dañ lay may nga daw 15 jours ñëw joxewaat 7000 dawaat 15 jours ñëw joxewaat 7000 dana mën a permettre état bi ci diggante bu gàtt ci lu tolloog 1 mois mu mën a dajale xaalis bi nga xam ne nii moom la soxla te mu war a jóge ci jakartamaan yi dana it permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy borom jakarta yi ñoom it ñu mën a joxe benn xaaj dóor dàqee li ci des ndax léeg-léeg condition de travail dana metti ci ñoom léeg-léeg it seen am du demee noonu ci du sénégalais bu nekk la 28000 yomb kon dama jàpp ne waxtaan ak ñoom ak it wàcc ba tolloo ak ñoom ngir waxtaan ak ñoom lu ci baax la waaye li ëpp ci maanaam francophonie yi mooy suñu autorités yi dañuy aju lool par rapport ak population bi te population bi moo leen di fi bàyyi loolu dafay dem ba jur seen diggante ak population bi maanaam ak benn ñëgg-ñëggu xol bu dox seen diggante ndax bu fekkee nit ki yaa ko fal ba noppi mënoo am accès ci moom ba pare muy def loo xam ne da ngay jàpp ne da koy def ngir doole ju ji ngeen dajale jox ko bu boobaa loolu muy indi taal yeeg indi yàq yi te man moom wàllu yàq moom musuma cee kontaan musuma cee bëgg musta nekk ci loo xam ne dafa nekk maanaam sama bëgg-bëgg damaa jàpp ne leen lu nekk war nañ ko mën a lijjanti ba mu sotti te yàq du ci am. macha allah sëñ bi xam naa loolu sax jamono ji tax na ñenn si ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gee ñoom def ko occasion di wax ne ñoom mënuñu te duñu bàyyi. ndax gis nañ gaa yoo xam ne ñoom jamono ji lañ yéene nguur gi moo dañuy échec ba fan yi rek ki nga xam ne mooy Omar Sow moom gis nañ ko mu génn wax ne ñoom maam daal li mu yéene moo di Sénégal bañ a avancé ci seen loxo ñu gis itam ñoo xam ne ñu ngi def ay vidéo mais ni ñu ñaawal Sénégalais yi ci li nga xam ne actuellement moo di dund gi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono ci sëriñ bi. waaw bu dee sorti kooku nga tudd damaa gis ne politiquement du fay socialement du fay moralement du fay
maanaam politiquement mooy doone yéen ñi nga xam ne ëllëg dama leen a bëgg a jiitewaat bëgguma ngeen nekk ci jàmm li fekk may ñëwaat li fekk jiitewuma leen du waru leen nekk ci jàmm loolu ab politicien waru ko wax maanaam moralement yow waroo maanaam nekk ci dara ne man lekkuma ci ndab waaye dama ciy xëpp suuf socialement suñu réew daaw doxe ci nga yéene nit lu bon ba noppi fesal ko ba ñëpp yëg ko kon damaa jàpp ne ci ñett yooyu yëpp boo ko tënkee sortie boobu du sortie boo xam ne dana amal njariñ ki ko def waaye lu ci ëpp da koy indil jafe-jafe rek te it ñaareel ba it mooy Sénégal dafa nekk ci compétition ak yeneen réew ci wàllu économie ñu war a compétir ngir Sénégal bokk ci réew yi nga xam ne réew yu gën a développé la kon jàpp moo ne da nekk ci benn réew boo xam ne dafa nekk compétition ak yeneen réew ba noppi sam réew yow nga koy ñaanal mu des ginnaaw loolu moom jàpp ma ne xel mu sell moom fekke na loolu. ci noonee sax jamono ji nga xam ne Sénégal yëpp ñu ngi doon xaar. di wax ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk suñu ñëwee Sénégal day changé. ñu wax jubal jubbanti mu nekk itam loo xam ne métti na ci Sénégal yi seen côté surtout sax li nga wax sànq si borom jagarnaamaan yi. waaye ginnaaw bu ñu toogee presque 9 mois gisuñ benn changement ci réew mi wala sax gisaguñ loo xam ne lu ñu dut baaraam la loo xam ne daal te naan lii kat ñoom ñoo fi def loo xam ne Sénégal yi dañuy xam ne kat lii liggéey bu am solo la. li tax jamono ji nga xam ne Sénégal yi ñi ngi xaar seen changement ci ñoom ñu commencé ci li nga xam ne moo di ndaw yi nga xam ne ñoo leen faloon di xeex ñu commencé ak ñoom di leen tegal ay règlement yoo xam ne daal dina am ñoo xam ne dina fa jaar ñàkk seen liggéey ndax nekkul loolu def leen yàqal sëñ bi. waaw xam nga suñu réew yi nii dafa nekk réew yu naqaree gouverner ndax ki nga xam ne moom mooy jiite état bi dafa du nekk koo xam ne nii ressources nécessaires yi nga xam ne moom la soxla ngir mën a doxal li mu bëgg dana nekk ci loxoom benn ay bor lay doon yu muy wuti wala mu xool nan lay taxé yenn produits yi ngir mën cee tiire maanaam xaalis boo xam ne dana mën a doxal li mu bëgg a doxal loolu mooy waral dafay jafe lool ci nga maîtriser ne dund gi dama koy teg ci prix sàngam ndax lii tax doo ko mën a teg ci prix sàngam mooy produit bi defarewuñ ko ci biir réew mi te Sénégal it du marché bu am doole par rapport ak yenn séant yi comme lu demee ni Inde wala yu demee noonu produit ya fay jógee Sénégal nekkul marché bu mag boo xamee ne nii Sénégal day mën a imposer Inde yenn prix ndax dëkk boo xam ne nii 1,450 milliard d'habitants la dëkku 16 à 20 millions d'habitants mënu koo imposer dara ndax ñoom seen marché intérieur da leen a doy goo xam ne bu fekkee ne Sénégal fayul prix normal dañ koy jaay seen marché intérieur léegi doo nekk ab importateur importé produit jëlee ko presque plus de 7000 kilomètres wala 8000 kilomètres ba ñëw di ko jaay à perte kon dafay ba pare boo dikkee état bi fayloo la douane nga fay ba noppi jaay à perte loolu dafay jafe loolu ci état bi mën a réguler prix yi léegi bu fekkee ne état bi réguler wul prix yi dafay maanaam prix yi dafay cher dund gi dafay métti ci population bi kon damay gis ne lancé wu ci wàllu agriculture fexe ba maîtriser ñun li ñuy lekk te loolu moom wax dëgg ak lu nit gàtt xel xam nañ ne nit mënu koo def ci benn at wala ñaari at sàkkantuma nag ay weer kon jàpp naa ne foofu moom mën na leen dogal ngànt ci ne il faut population bi am tuuti patience ci maanaam xaar ñu teg yenn maanaam politique yi ngir maanaam ñu mën a doxal waaye nag man it foofu li ma ci proposé mooy jàpp naa ne ñaari ministères yooyu mooy agriculture ak élevage dañ ko woon a xaaj def ko ñaari ministère yoo xamee nii dafay gën a léger ci ñi nga xam ne ñoo ko yor ñu doxal bu gaaw mais def benn secrétaire d'État à l'agriculture ngir maanaam nga xam ne benn ministère rek lay am loolu jàpp naa ne dafay yéexal liggéey bi bu ma sañoon ñu xaaj ko ñaari ministère bu nekk doxal bu ko defee liggéey bi gën a gaaw ndax foofu bu fekkee ne doxal nañ ni ñu war a doxalee liggéey ni ñu war a liggéey bay lu doy maanaam danañ mën a transformer ci biir réew mi jox marché intérieur bi lim soxla daal di exporter li nga xam ne nii moom la marché extérieur soxla waaye bu fekkee ne benn ministère rek la jàpp naa ne dafay dis lool ci ki nga xam ne moo jiite ministère bi. ci wàllum jubal jubbanti boobu nga xam ne sax jamono ji ñoom daan nañ koy woote. ak changement boo xam ne nee nañ dina Sénégal dina changé ba tax Sénégal yi koo gis mu naan changement boobee jamono ji ndax ñi nga xam ne ñoo di waa
Darou Salam Diyoli mu di si dëkk ba nga xam ne mu di si dëkku maam. ñoom yàgg nañoo jooytu aw yoon ak yu ni mel. mën nañoo wax ne sax lu bari la nga xam ne moo am ci dëkk ba ci nguurug Abdoulaye Wade lañ ko amee woon. loolee nga xam ne ñoom ñu ngi koy jooytu di xaar changement ba taxoon ñu woteel ñi nga xam ne ñoo fi nekk changement boobu ñu ngi koy xaar ci kii bi ndax ñoom jamono ji ñu ngi gis seen bopp ci li nga xam ne moo di nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk. waaw changement boobu waa dëkk bi di xaar de dama koy xaaj ci ñaar dafa am loo xam ne nii moom nguur gi kenn du ko jéggal jamono ji ndax mën na ko pour le moment am nag loo xam ne nii moom mën nañoo dund yaakaar dogal leen gànt ndax xam nañ ne dañuy doog a tàmbali te am nañ ci ñoom yaakaar pour ñu def ko li nga xam ne nag mën nañ ko pour le moment mooy bu Diyoli soxlaa nga am lu mel ni wàllu événement état bi jox leen yitte ji muy jox yeneen kër yi ndax damay gis ne dana jox yenn yitte yenn kër yoo xam ne nii li Diyoli di drainer ci ful ak li engouement bi màggal Diyoli gi di am màggal yooyu duñ ko am te pourtant état bi da ciy taxaw nam ci war a taxawee dañ ciy teew nañ ci war a teewee dañ ciy def liñ ci war a def pourquoi pas Diyoli pourquoi maanaam ñu bëgg a reléguer màggal googu au second plan jël yeneen màggal favoriser leen ci bu fekkee dañuy xool rek ci population wala boog engouement bi nga xam ne moom la nit ñi jox màggalu Diyoli màggalu Diyoli mooy ëpp doole fuufu màggal yooyu kon loolu damay laaj ba xam ségrégation la état bi jublu ci loolu wala boog dafa ñàkk a xam te man jàpp ma ne ñàkk a xam la ndax am nañu représentant boo xam ne moo leen teewal fii ci département bi di mbokk di koo xam ne xam na ni yoonu mën a tëdde xam na ni yoonu mën a taxawe kon jàpp naa ne am na ségrégation boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi nga xam ne ñoo bokk ci famille boobu dootuñ nangooti maanaam état di ñu ko teg ñun li ñuy bëgg mooy état bi reconnaître ne ñi ay citoyens sénégalais lañ ay nit lañ yoo xam ne dañuy am nit ñu bari dañuy dajaloo ci foofu at mu nekk état bi dépêché délégation boo xam ne dafa tolloo ak màggal gi tolloo ak jëmmi màggal gi service yi nga xam ne nii mooy service étatique yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi ñu activé wu ngir loolu baax ndax bisu màggal Diyoli sax courant dafa coupé waaw coupure bu yàgg boo xam ne nii yàq na programme bu bëree bëri te loolu waroon a nekk loo xam ne ni hors de l'espace la waroon doon 3 jours maam bu ñu nee suba la màggal bisu màggal ak bu ñu màggalee ba ci suba sa léegi nag manque de respect ak manque de considération bi nga xam ne gis nañ ne état bi moom lu mu bëgg a tàmbali la loolu moom dañuy wax ne duñ ko nangu te du nekk loo xam ne day jàll ak it di wax ak ñii te doo wax ak ñii te ñëpp di ay di bokk benn askan bokk benn famille ngay favoriser ñii di bañ a favoriser ba maam di desal ginnaaw ñi en tout cas ñun moom jeunesse bi nga xam ñoo dëkk ci kër Serigne Abdou Dia duñ ko nangu ci état bi mooy li nga xam ne moom lu ñu war a daal di saafara la léegi muy ñu jox cër Darou Salam Diyoli di leen considérer comme seen rang bi nga xam ne am nañ ko ci yoonu murit seen rang bi nga xam ne am nañ ko ci réew mi ndax màggalu Diyoli war naa toll foo xam ne ni gouverneur de la région moo war di jiite liggéey bi ñu xam fan la toll service étatique yi nga xam ne nii ñoo war a dugg ci liggéey bi ñu liggéey ba nga xam ne ni màggal gi du am benn rëq-rëq boo xam ne dafa concerner état bu ñu demee ba ci bis bi ñu jël délégation boo xam ne délégation officielle lay doon bu tolloo ak màggal gi mu ñëw gis sëñ bi saafante ak moom defuñ ko ngir ne bëgguñ ko ngir ne état bi bu ñëwul màggal gi du baax ndax kenn ku nekk kër gu ne ci biir kër dëkk ba suñ boroom dogal na kilifa ya fa ne su yàlla booy na leen ak mbooloo jaare ko ci Sëñ Tuubaa mbooloo moo xam ne danañ mën a taxaw màggal ga ba liñ ci war a def lépp ñu def ko ci waaye dafa rafet délégation officielle jóge ci état bi ñëw teew ngir dëkk boobu noonu dëkk yi Sëñ Tuubaa joxe woon ndigal ñu sanc ko la dëkk yi nga xam ne jaamu yàlla ak liggéey rek moo ko tax a jóg kon ségrégation boobu nga xam ne nii gis nañ ko mu tàmbali te it ndax ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké màggal gu toll ni màggalu Diyoli mu yónnee fa te ñu gis ay yenn màggal yoo xam ne nii li Diyoli di drainer ci ful drainer wuñ ko engouement bi Diyoli am ci population bi amu ko moom mu dagg ay yiteem dem teew ca loolee màggalu Diyoli mu yónnee délégation loolu moom bis bu nga xamee ne état bi wala boog ñoom noonu lañ bëgg a doxalee ak ñun bu boobaa moom saa yu état bi yónnee ñoo xamee ne nii tolloowuñ ak dayo bu waa dëkk ba ñun ñi nga xam ne ñooy jeunesse ba fa nekk duñ nangu ñoom ñu am accès ci suñuy kilifa dañoo bëgg ñu considérer ñu considération boo xam ne nii ab dëkk la ci dëkk Sëñ Tuubaa yi dëkk la boo xam ne nii njabootu Sëñ Tuubaa dañ fay daje dëkk la boo xam taalibé Sëñ Tuubaa dañ fay daje
ñu jox leen cër bi nga xamee ne ni moom lañ leen war a jox. loolu moom wërta nekk luy xaar. te it loolu jàpp nañ ne Cheikh Thioro ñëw na ca dëkk ba pré campagne. ñëw na ca dëkk ba campagne. ku mel ni sëñ Mame Balla di xalifa bi ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér teeru ko teral ko waxtaan ak moom ñaanal ko en tant que nit ak doomam en tant que nit ak ub sëtam kon yaakaar naa ne bu dee ci jox ab cër ak jox worma sëñ bi moom def na ko ba mu mat sëkk. kon nag dañoo bëgg moom mu considérer kër gi jàpp kër gi maanaam fi nga xam ne nii maanaam fa lay teg yeneen kër yi mu teg ko fa ndax kër la goo xamee ni kër gu mag la te ñu bare dañoo aju ci kër googu. waaye nag ségrégation di wax ak ñii te doo wax ak ñii. loolu dafay yàq maanaam ab liggéey. te projet bi nga xam ne mooy projet Pastef waa njabootu Sëñ Abdou Dia sonn nañ ci benn façon coono bu bari mën naa cee cité ku mel ni Sëñ Mahmoud Mbacké mën naa cee cité ñeneen ak ñeneen mën naa cee cité man mii nga xam ne toog naa nga xam ne àgg naa ci sax di siéger ci ay bureau de vote ngir Pastef mën a accéder au pouvoir moo xam présidentiel yi la moo xam législatif yi ngir ñoom ñu mën a am majorité à l'Assemblée nationale. kon ginnaaw defoon nañ loolu lépp ak désintéressement boo xam ne soxlaa luñ leen dara ginnaaw bi waaye liñ soxla mooy considération ak it bañ a def ségrégation ndax loolu dafay yàq ab liggéey. te réew du doxee noonu du doxee ne ñii laay waxal ñii duma wax ak ñoom bu fekkoon ne nag appareil politique bu Pastef kese la. nga xam ne ñoom ñoo jiite seen maanaam seen appareil politique la di organisation privée. màggal guñ dem ak guñ demut loolu concerné wul kenn waaye nag mënoo yor appareil d'état boo xam ne dana xëy jël ci yow TVA jël ci yow lépp loo xam ne nii war na koo jël ci yow en tant que citoyen lépp ci saw tur ba noppi boo ko soxlaa mu war a wax ak yow du wax ak yow ba noppi nga gis ko muy wax ak sab nawle. kon daal loolu bu fekkee PM moo ko digal Cheikh Thioro nga xam ne loolu moom du luy jàll bu fekkee ne Cheikh Thioro moo bëgg di dem ci am màggal yu muy dem ak yu mu du dem moo xam ne loolu du jàll bis buñ ñu yónnee te délégation boo xam ne méngoowut ak dëkk ba délégation boobu buñ dikkee ñun en tout cas ña fa ne te nekk ay jeunes délégation yooyu moom duñ gis suñuy kilifa. si mi nga jàpp ni Cheikh Thioro moom xëy na daf leen a manqué de respect ndax ñëwul seen màggal gi waaye maa ngi doon dégg nañ mën a ñëw na foofu noonu sëriñ bi ndax nekkul ne ñàkk ñëw gi dafa amoon lu ko gàllankoor ba tax mu yeble ay ndaw. waaw xam nga man gisuma lu ko gàllankoor wala empêchement bu mu mën a am bu gën a rëy bis bi nga xam ne màggalu Diyoli la di bis bu rëy ci ñun ndax bam ñu soxlaa ci pré campagne bi déplacé wu na ñëw fa bam ñu soxlaa ngir soxla ay voix déplacé wu na ngir ñëw fa ñu nit li ëpp ci njabootu Sëñ Abdou Dia gi Touba gi lañ dëkk li ëpp ci ñoom bañ taxawee mais élection présidentielle ak élection législative taxaw nañ en tant que citoyen jàppale leen bañ accéder au pouvoir léegi nag manque de considération boobu nag loolu la ñuy wax ni moom du luy jàll du loo xam ne danañ ko nangu ndax Diyoli dama jàpp ne li ma waxoon léegi ci ginnaaw dafa nekk bokk na ci asanda yoonu murit ci màggal yi gën a ëpp importance ci yoon wi loo xamee ne nii maanaam délégation officielle bu am doole moo war a ñëw gis sëñ bi saafonte ak moom ci bis bi nga xamee nii ci la ñuy fàttaliku Sëñ Abdou Dia Diyoli bokk ci ñi nga xamee ne nii jàmbaari Sëriñ Tuubaa lañ bokk ci ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa ba noppi di mbokkam ànd ak moom ci liggéey bi kon dafa am loo xam ne nii bu ko état bi bëggoon def tax sax Cheikh Thioro da ko waroon a aaye sàkkantuma laa nag moom mu jël benn délégation boo xamee ne nii moom da leen a yabal ba noppi tëdd Ndakaaru ba noppi gis yeneen màggal yoo xam ne nii la Diyoli ko ëpp engouement mu dem fa loolu moom bëgg nañu ci ay explication laaj loolu lu ko waral te it ñu xam ne du lu ñuy mën a continuer di ko nangu bu dee li nga xam ne moom ñu ngi ciy xaar état bi muy loo xam ne mën nañ ne du loo xam ne mën naa nekk daar léegi mooy 32 kilomètres de route yoo xam ne dafay relier Gossas ak Daaru Xafoor loolu dana permettre ñaar ci wàllu koom-koom mooy boo xoolee Sine Saloum mooy capital bassin arachidier bu Sénégal mooy capital ci wàllu production boo jëlee fu mel ni Touba mooy capital maanaam capitalu gerte ci wàllu jaay gi kon jàpp naa ne ñaari capital yooyu boo leen relier maanaam boo leen lié ñoom ñaar ci wàllu yoon bu gën a gaaw nga xam ne da ngay mën a jógee Touba boo accès ba Daaru Xafoor rek nga dem Gossas ci diggante bu gàtt même pas 32 kilomètres dana gën a yombal koom-koom gi ci diggante
Sénégal ak ci diggante Kaolack ak région de Diourbel. ñaareel ba it mooy ci wàllu santé plateau médical bu Touba moo ëpp doole plateau médical bu Sine Saloum te Sine Saloum ak Touba ñoo gën a jegante par rapport ak Sine Saloum ak Dakar kon bu fekkoon tali boobu am na ko ci wàllu santé léeg-léeg nit ki bu demee ba soxla yenn soins yu xaw a kawe yi ñëw Dakar ñu évacuer ko jaarale ko Gossas jaarale ko Diyoli ñëw Daaru Xafoor yóbbu ko hôpital si Ahmadou Bamba mooy gën a gaaw ci moom ñu bëgg ko jaarale Diourbel pour indi ko Seexu Xadim wala ñu jaarale ko foofu pour yóbbu ko Dakar kon ci wàllu santé dana baax ci population bi dëkk foofu ci wàllu koom-koom dana gën a taqale diggante Dakar diggante Kaolack ak fu mel ni Touba kon jàpp naa ne 32 kilomètres yooyu dana taxit exode rural bi am ci diggante boobu yëpp dëkk yi nga xam ne nit ñi dañu fa doon jógee danañ fa toog ngir ku bëgg a jóg léegi da nga mën a jóg dem lijjanti seen soxla daal di mën a dellusiwaat boo bëggee dem Kaolack da nga dem soo bëggee dem Touba da nga dem te nit ki fépp foo xam ne nii bu produire dara dana mën a dem jaay ko exode rural maanaam bàyyi dëkk ba ngir sanciwaat faneen danañ ko bàyyi ñoom ñëpp danañ toog seen dëkk loolu moom ñu ngi bëgg état bi mu taxaw ci balaa màggal gee ñëwaat 32 kilomètres lay doon yoo xam ne ni dafay relier Daaru Xafoor ba Gossas loolu lépp ci wàllu koom-koom ak ci wàllu wér-gu-yaram da ciy participer kon du intérêt wu Diyoli kese te dana wàññi bu baax a baax diggante Poroxaan ak Touba dana ci wàññi ay kilomètres yu bare au lieu ngay dem ba Diourbel di wëy boo accès ba Daaru Xafoor rek da ngay jàdd génn ci Gossas dem Poroxaan kon yoon la woo xamee ni dafa nekk yoon wu munta ñàkk yoon la woo xam ne dafay développé côté boobu yëpp te yaakaar naa état du Sénégal développement moo ko war a ñor ci li ma yaakaar. macha allah sëñ kàddu yi rafet na sëriñ bi xam naa sa kàddu mujj rek ñu tàggoo ak ñi la seetaan xam naa sa temps bariwut beneen incha allah. waaw ñu ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan bàyyi seen yitte yëpp dañu seetaan di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm yow it di la sant bu baax ci taxawaay bi ak liggéey bu rafet bi di ñaan nit yàlla. mu jëmale liggéey bi kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah sëriñ Xaadim Mbàkke mu nekkoon suñu gan tey ñu dalal ko dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëme ko ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi waaye itam jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy dund ak waa dëkkam mu nekk itam loo xam ne jamono ji bëgg na ñi nga xam ne ñoo fi nekk actuellement ñu taxaw ci mu nekk itam loo xam ne wax na ci jëm ci yoon ba nga xam ne moo jëm ci biir dëkk ba waaye itam am njëriñ lool ci yeneen dëkk yoo xam ne na faa jaar mu nekk itam loo xam ne dëgg yàlla leeral na ci lu baree bari Sëriñ Xaadim Mbàkke ma nekkoon suñu gën tey xam naa kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci chaîne bi ak keneen jaa ngeen jëf ci topp bi. borom njurul moom ñëpp xam nañ ko garab la goo xam ne ñun am nañ ci cabine Mbour am nañ ci cabine Touba am nañ ci cabine Dakar borom njurul 15 maladies lay faj fukki jàngoro ak juróom dana faj l'impuissance sexuelle éjaculation précoce ndoxam siti hémorroïde ballonnement bët yi lëndëm biir buy metti tànk yuy xar estomac insomnie sinusite fatigue générale diabète tension prostate infection yooyu yëpp da koy dindi ba si jigéen gi nga xam ne day am perte blanche ak règle douloureuse te garab bi du xeeñ de gis nga na koy gisee nii du xeeñ du yàqu du def dara boo ko tegoon 4 mois du yàqu du def dara doo ko dugal ci frigo doo ko def dara te garab bi li ci gën a doy waar mooy nit mosu ko jënd te gis ci résultat